بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه bis dafa am ku laaj yonent bi ni ko li ñoo tudde assaa maanaam mooy le jour J rek al yawmul maw'ud waaw sunu borom moo tax kenn xamul alquraanam bi lan la gis nga lu mu giñ rek toppal giñ bi xool baat bi xool li muy wax was-samaa'i dhaatil buruuj wal yawm al maw'ud wa shahidin wa mashhud ok muy giñ ci le jour J te mooy rendez-vous ba le grand rendez-vous di ko giñal wa samaa'i dhaatil buruj di giñ ci astre yi parce que date ak rendez-vous foofu la aju nag ci ni jant beeg weer weeg yépp guddi gi bëccëg gi di doxe mais yooyu yépp astre yi dañ ci am influence moo tax mu giñe ci yooyu pour wax ni bu ngeen weddee it yooyu duñu weddi ñoom moo tax bu bés jotee walla sama waxtu duñu rate am ku laaj yonent bi nag ni ko kañ la saa maanaam li ñoo tudd rek kañ la àddunay tukki mu ni àdduna dina tukki bis bu ñu demee ba yàlla sas yi mu dogaloon jullit gisatul kenn ci saw sas bu ñu demee ba yàlla yëg ni sas yi mu dogaloon jullit yépp sas wu ca ne xool ne ko gis ni kam ko dogaloon newatu ca yonent bi nee na bu jotee waxul ne àdduna dana tukki de mu ne waaye ku yebu wàcc ñu ni nag baatu sas wu ne bu ko yàlla dogalee jullit dem ba gisatul ca sas wa kam ka dogaloon nuñ koy interpréter ñu ni boo demee ba ndénkaane bi teraanga ñépp aju nga di ko teg ci loxo ku kenn wóolootul koo xam ni mbooloo mi nga xam ni ñoom moom dénkaane bi nga di leen joxal seen dénkaane koo xam ni ñoom amatuñu wóolute ci moom yonent bi nee na ci repère yi la bokk ñu ni ko ak ban mu ni bis bu ngeen demee bay dénkaane métier koo xam ni la métier laaj xamu ko ngeen dénk ko te fekk ka xam la métier laaj mu nga fa ñu wàcc ko nee na bu keroogee xam leen ni boobu ci repère yi la bokk ñu ni ko ak ban mu ni bu ngeen demee ba dëkk walla réew ka ngeen di jox réew ma mënalul boppam sax waxatuma la ak di mënal nit ña nee na boobu it ci repère yi la bokk bu ñëwee na ngeen xam ni soreetu ñu ni ko ak ban mu ni bu ngeen demee ci jamono ba jigéen bëggatul li mu doon di ñee góor pour mel ni moom góor it bëggatul a nekk li mu doon comme góor di ñee jigéen bëgg a doon li mu doon nee na bu keroogee na ngeen xam ni boobu it ci repère yi la soreetul waaw mu ni yu mel noonu nag bu dajee yàlla dina seet sas wu ne
kam fa bàyyi woon yëg ni newatu fa te wóolute googu yàlla doon bëgg ci digganteem ak jaam yi bu amatul ba ñu bañ tuddati ngëm ndax ngëm moo ko wóolute ñooy ànd waaw looloo tax tubaab yi danañ ñuy faral di reprocher surtout ñun ñi nekk ci tiers monde bi ni ay consommateurs rek lañu mais duñu ay producteurs maanaam lu ñu indil ñu jëfandikoo te duñu génne dara waaye it loolu it mooy musiba jullit yi maxaasinul islam yëpp ak mazayal islam yëpp consommé nañ ko ba mu jeex te réinvestiruñu yeneen valeur mu mel ni nag bu ñu tuddee baatu investissement bi waa jamono di def ak investissement bi jullit di def dafa bokkul parce que investissement ci biir l'islam boroom jikkoo koy def mais bu dee investissement ci wàllu économie àdduna boroom expérience a koy def l'islam léppam bu ko boroom jikko yenuwul du ca am soxla yàlla na boroom am expérience yépp lu dul ñu yegg fu nga xam ni kenn amatul yitte pour def bu boobaa it ñu delloowaat ko ci alxikmatu dallatul mu'min waaw loolu tax baat boobu sunu góor gi junju ci gàmmo gi ci almaxq waaw yamxaqu llahu riba waaw ak wala yamxaqu lmakru sayyi'u illa bi ahlihi mu ni maxq mooy loo xam ni yow yaa ko wutal sa bopp ba noppi dem ba mujj nga ragal ko lu ëpp li ko ñi ci des ragal ngay reyaat sa bopp nag pour di jëlaat ko mais zulmu boobu yàlla teel na ci wax ak jullit yi waaw yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin waaye fa in lam tafaalu nag fadanu bi xarbi min allahi wa rasulihi mais ñu bari dañu defe nit jullit yi seen noonay xeex ak ñoom yàlla nee na am na lu nga xam ni yéen jullit yi bu ngeen ko defee seen noon du xeex ak yéen mag yonent bi ñooy def coalition xeex ak yéen fadanu bi xarbi min allahi wa rasulihi waaye wa in tubtum nag fa lakum ruusu amwalikum laa tadlimuuna wala tudlamuun waaye bu ngeen nangoo ni nag da ngeen jàdd delluwaat ci li ma rëdd yéena moom li ngeen ñaq duma leen ko xañ te danaa fexe ba def ci yéen sago bu ngeen dul tooñe waaye dinaa def ci ñeneen it luy tax duñ leen mën a tooñ waaye ci kaw ngeen jaar ci rëdd bi ma rëdd looloo tax l'islam bëgg ñuy mën a tàqatli li ñoo tudde rësa maliyatul maal ak rësa maliyatu tharwa parce que ak tharwa mooy fortune mais almaal dafa yaatu ñun buñ ne alal rekk ñu defe ni mooy compte bi ci banque bi
wala ñu defar ni mooy marchandise bi ci boutique bi. xam nga démb wax naa leen ko ni leen même baatu ar rizq buñ ko firee wërsëg dañ koy xatal ndax kon day mel ni bu weesoo sëg am na lu mu mënatul te yàlla tudd na ni ar rizq dem na ba ci gannaaw ba mel te mooy ahyaun inda rabbihim yurzaquuna mu lay xamal ni wërsëg yàlla nammul ñu féetale ko benn barab yàlla nanguwul itam ñu moomale ko ay nit bàyyi ñeneen yàlla it boog bëggul ñu màndargaal ko ci dara dafa ne bu dul loolu kenn du tedd almaal ci rizq lay génne mais bu fekkee ni ci rizq lay jële te wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha te kenn toogagul ba gis yàlla wàcc di distribuer bien te ku doful xam ni yàllaay wërsëgal kon nag maal boobu genre capital la mais capital bu nga xam ne ya ca branche ñun dañ ko bàyyi parce que sunu borom gis nga ni ngay gisee tey par exemple boo demee ca place de l'indépendance ñu wan la ni la société générale fa la siège ba ne wan la beneen banque ni la fii la siège bi ne mais du tere ci quartier yi léeg-léeg nga dox ci quartier gis fa benn succursale boo xam ni foofa la bokk donc lu muy liggéey directive ya ca fële lay jóge ñuy décentraliser sunu boroom noonu la jàppe ni jaam yi kenn ku ne jàppeel sa bopp comme dépôt muy jël alalam di ko def ci yow pour que mu jóge foofu comme ni succursale yi di def décentraliser yow it nga féete yàlla foofu wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii bokkul ak tharwa fortune mooy façon bi ko tubaab yi di imaginer te mooy li ñu gaañee ñépp kenn ku ne loo mën a am ci àdduna boo yorul dërëm da ngay defe ni yoroo dara li sëñ Cheikh daan nettali ca jamonoom ni Soxna Sukan daan na ko tooñe sunu maam Alaaji Mansour bu masaan ñëw ci kër gi ak sañse bi mu ni ko sëriñ sañse bi rafet na mu ni ko sañse rafet waaye jiba dara jiba dara ba tax na ñun wërsëg yépp wërsëgu poche la te li sëñ Cheikh waxoon ci baatu agna wa aqna alqanaa ak alghina bokkul yàlla nee na ki gëmul lu dul poche te mu di chance am jox naa ko lu mu def ci poche waaye ki gëm ni am na leneen lu dul poche te mu ngi ci xolam def naa ci xolam lu tax dara yëngalu ko mu mel ni nag genre fortune boobu xam nga li sunu borom di wax ci alquran wala tulqu bi aydikum ila tahluka sëñ Cheikh moo ko mësa firi ni bul dóor sa loxo ci ëkk parce que ëkk ku ci dóor sa loxo yaay wiccax waaye ëkk ga du wiccax waaye tey li xew mook jullit yi jël seen loxo dóor ci ëkk benn la parce que li ñoo tuddee bien seen bien loxo yi mu ne benn baaxoo ci parce que bii ci côté loxo yi ko yor mooy capitaliste yi nga xam ni gëmuñu lu dul fortune bien que loxo bi bàyyiwuñu ko mu feeñ dañ ko nëbb ci biir
di jëfanteeg moom li ñuy jëfanteeg moom. moo tax tey ji foo dem ci réewu jullit yi la ëpp ci seen lu leen yàlla defal newul ci biir réew ma. capital yëpp toxal nañ ko muy Arabie Saoudite fa nga xam ni fa la Makka ak Madina ne, wala muy Iraq gi nga xam ni presque yëpp ñu ngi koy yàq, muy Kuwait, muy Amman maanaam ca al Urdun, wala muy Oman, wala muy Qatar, wala muy Bahrain, wala Masr, wala fu mu ci mën a doon, ku ci ne capital ya nga am yépp mu am solo. benn mu nga États-Unis d'Amérique, wala mu nga Grande-Bretagne, wala yii mu nga Suisse, wala mu nga feneen. kon kooku mooy al yadul xafiya. la fa des ak as néew ñu ko yor war ko gérer ay surgay jaamur lañ. looloo tax li lislaam gënoon a bëgg moom manqué ci réewu jullit yi, parce que l'islam dafa wax ni économie sommet du ko tabax, base moo koy tabax. loolooy tax foo dem ci réewu lislaam yi nit ñi dañuy dëbbali rek, ay baana rek lañ, mais économie bi dëgg sommet bi ñoo ko yor di def lu leen neex. al yadul xafiya fële, al yadul mar'iya fii, ñuy jaarante la ñu bëgg a jaarante. yaakaar naa gis ngeen ko sànq ci film bi.